ngi noonu grand comme présentation grand combat baa ngi noonu diggante Seck Ndanane ak Fils de Lirou Seck Ndanane mi ngi bàyyeekoo Yoff Fils de Lirou mi ngi bàyyeekoo écurie Dóor Dóoraat ànd naag ñoom Talfa Boy Faye Giro Seras ñëpp ko indi tey mi ngi noonu ay ca mu ngi noonu mbokk yi ñu ngi présenté li nga xamante ne mooy grand combat bi 17h57 minutes maanaam lamb ji balaa 18h mun na jeex wala 18h day jeex Seck Ndanane Fils de Lirou mi ngi noonu dem nañ présentation ba ñëw Seck Ndanane yëkkati na sama tene jug leen ndeysaan ma ngay jëm présentation ba mi ngi noonu Seck Ndanane ak déranger Seck Ndanane Fils de Lirou ay ca ñu ngi noonu ñooy bëre li nga xamante ne mooy grand combat bi Seck Ndanane Fils de Lirou Seck Ndanane mu ngi noonu di dem Fils de Lirou moo nekk na le ñoom ñaar ñëpp ñu fi jógee ci victoire lañ jógee Seck Ndanane Fils de Lirou arbitre mu ngi wax ak ñoom nee na ko taxawal ni arbitre mu ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ doonte xam nañ ko waaye fàtte xaju fi mi ngi noonu arbitre baa ngi wax ak ñoom diggante Fils de Lirou ak Seck Ndanane déranger nag moo doon tëkku léegi moo tax ma daal di juum maa ngi jégalu arbitre baa ngi wax ak ñoom ne lamb nangu lamb bañ mi ngi noonu Fils de Lirou lañ jàkkaarloo déranger ki nga xam ne mooy Seck Ndanane moo ñu wan ginnaaw waaye déranger bi Medina ñëw na sapp nañu si ñoom ñaar arbitre baa ngi wax ak ñoom le règlement bi nangoo règlement bi bañ mi ngi noonu ndeysaan ca mu ngi noonu ñoom ñaar ku nekk ngi def say dernier débat de Fils de Lirou am na lu mu jël si ginnaaw Seck Ndanane Fils de Lirou arbitre bi ne ko arrièreal ñoom ñaar ñëpp teg na pied gauche daan Laurent dango ba xam pare na Fils de Lirou daan poussé de daji pare nga arbitre sifflé na combat 17h59 minutes lañ sifflé grand combat mi ngi noonu ña ngay leetoo Seck Ndanane ak Fils de Lirou Seck Ndanane moo nekk à gauche Fils de Lirou moo nekk à droite mi ngi noonu ndeysaan ay ca Seck Ndanane Fils de Lirou moo njool nekk droite Seck Ndanane moo nekk à gauche attention ñu ngi xeex lii lan la muy yéen laay lay la laa Fils de Lirou daan na ko Fils de Lirou daan na ko Fils de Lirou daan na ko Seck Ndanane lan la bëre Seck Ndanane lan la bëre nii Seck Ndanane lan la bëre Seck Ndanane kenn xamul lu mu bëre lii mooy vite fait bien fait vite fait bien fait zemi bi da kaa bëgg a yóbbu zemi bi da kaa bëgg a yóbbu ndeysaan Fils de Lirou nee na mu baalal ko zemi baalal ko kaay Fils de Lirou waaye Seck Ndanane mi am na ko ma àndaloon mu ne ma maa ngi dem waaye sama mbër mi aw ma yaakaar ci cey lii bàyyi leen rek Seck Ndanane jommi na Seck Ndanane jommi na mu ngi ñëw di ko akolaat ndeysaan loolu rafet na ndeysaan
waay Seck Ndanane waay ay ca mbokk yi journée Ibou Djibson la woon journée Djibson production la woon mbokk yi diggante Seck Ndanane fils de Lirou combat bi jeex fils de Lirou moo am ndam ci kaw Seck Ndanane lamb ji tey dafa teel a jeex 18h01 la lamb ji jeex cey lamb heure bi pël normalement grand combat mooy bàkku heure bi normalement grand combat moo war a bàkku ah mana ko lii daal li fi ne kenn du ko wax Mansour li fi ne ku ko wax jóge fi aca jërë ngeen fils de Lirou félicitations. waay merci. am nga jàmm. waaw am naa jàmm bu baax a baax. ñëw leen kër. billaahi. fii ngay ñëw fii. mooy loolu. mais li nga bëri tamit tey vite fait bien fait dafa bëri. wax naa ne sama papa 5 secondes la ma wax. billaahi Lirou ñëwaat na de. dama amoon ay ndog-ndog gars yi xaw ma fàtte. mais ñëwaat na. soog ba ndeysaan. billaahi wallaahi. ma dund si lu metti Cambérène gi yëpp di ma wan ni yow dañ la gëm. te billaahi ñëwaat naa. dañ ma jox samay morom Modou Dia amul combat booba tey ñu ngi koy wax combat mu noom nga wax dañ ma jox Modou Dia Boy Jules bëre ma moom na gëm boppam muy ñoti ay Boy Jules moo indi Seck Ndanane dama ne la lamb amul xaritoo xam nañu moo ko indi moo tax ñu war a lamb jël ko jël ku nekk sama doom la de ku nekk gëmal fi nga dëkk lamb amul xaritoo ñun Cambérène lañ dëkk Parcelles Grand Médine Boy Jules na gëm boppam yow gëmal sa bopp yaa nga topp sama ginnaaw jël bëgguma bëre ak yow gëmal sa bopp ay waay lamb bari problème Boy Jules loo leen di tontu doo leen tontu dara nga ne nee na nga bàyyi dunguru non man du ma dunguru kenn man Baye Fall laa taal ba Serigne Touba laa lan la waroon wax moom non moom waroon na xoolaat li ne ci kanamam rek amaana daa daan rek daa kontaan moo tax